allahuma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. kaaraange goo xamante ni nii gu amul moroom la, boo xamante ni nii yàlla dana la aar sa njaboot, aar sa alal, aar sa diine, aar sa ngëm yàlla. da ngay def salaatu ala nabi benn yoon, nga def yaa allah juróom-benn fukk ak juróom-benn mooy 66. boo noppee nga teg ci juróom-ñaari fatiha. bu noppee nga def yaa rahmaanu 299 ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent, teg ci juróom-ñaari fatiha. bu noppee nga def yaa rahim 258 ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett. boo paree nga teg ci juróom-ñaari fatiha. bu noppee nga def salaatu ala nabi ñaan sunu boroom li nga bëgg yàlla sàmmal la ko mu sàmmal la ko insha allahu rabbi. bu dee dangaa bëgg sa njaboot jub ngay ñaan yàlla sunu boroom jubal sa njaboot. bu dee dangaa bëgg sunu boroom musal la ci képp kuy loreek luy lore lu bon ak ku bon nga ko ciy ñaan insha allahu rabbi sunu boroom dana dox sa digganteeg loolu. nga xamante ni nii lu am solo la looy def la nag bu fekkee ni